alhamdulillahi mannan rahim rahman خالق الجن والإنسان وصلاة وسلام على أفضل الأنام سيد القريش وعبدنا وسلام وعلى آله وصحبه أولي الكرم والإحسان بوكي ginnaaw ba leen nuyoo si nuyu bu tedd bi mu nekk assalaamu aleykum wa rahmatullah seen mbokk seen soppe Mame Diarra Niang moo ñëw di leen dalal ci seen YouTube bi ñuy wax Al Bichara TV ñu bëgg a sekk ak yéen waxtaan boo xamante ni dafay aju ci laaj ak tontu ñu bëgg koo sekk suñu mbokk suñu soppe Seyda Mame Diarra Sarr ñu jox ko rek mu nuyu mbokk yi. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا تباركت تعطي من تشاء وتمنع صلاة توالى ما لها خط آية ولم يهوها نزم نسم mbokk yi biñ leen nuyoo di dàkku ci nuyoo yëpp muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan ci chaîne bi ñuy wax Al Bichara TV di leen nuyoo bi gën ci nuyoo yi nag di leen dalal bu baax tey nag ñoo fi ñëwoon seen soppe seen mbokk ñëwoon nag bëggoon sekk ak yéen ab émission bi nag day dox ci li nga xam ne mooy laaj ak tontu ñu ànd ceeg suñu Seyda Mame Diarra Niang muy laaj mu fas yéene ko di ko tontu ci lu leen lënt seen mbir diine. émission yi nga xamante ni moom moo ñu fi indi Seyda mbokk mi dafay laajte lan mooy àtte ku jaar ci kanamu kuy julli comme tey jii nit ki di julli ak nit jaare ci kanamam commenté moom moo ngi julli kon kooku bu boobaa moo doon àtte. Masha Allah yaa Seyda kooku nag li doon àtte li ma leen di wax mooy kuy julli nga jaar ci kanamam dalal ndax li firndeel loolu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na law ya'lamu al-mar'u bayna yaday musalli maaza alayhi lakaana an yaqifa arba'iina khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax xam ngeen danger bi nekk ci jaar ci kanamu kuy julli dafa mel ni saxaaba yi dañu ko déedéet muy leen loolu nag jar na nga taxaw ñeent fukki at wala ñeent fukki fan wala ñeent fukki weer moo gën fuuf nga jaar ci kanamu kuy julli kon defe naa loolu nag li ci déggee mooy kuy julli kenn du jaar ci kanam waaye yow kuy julli tamit góorgóorlu ba bul dal foo xam ni ñu leen fay aw ngir yaakaar la sa julli. kon mbokk yi ngay déggee ko noonu kuy julli kenn du jaar ci kanam mais yow muy julli tamit nga fexe ba bu mu dal foo xamante ni dinañ jaar ci kanam kon ñu ñëw si question bi stop mbokk mi dafay laajte lan mooy àtte kuy julli sëlmal te julli gi jeexagul ngay julli 2 heures julli ñaari raaka sëlmal te fekk des na la ñaari raaka kon kooku bu boobaa lan mooy doon àtte. Masha Allah soxna Diarra nee na mbokk mi day laaj lan mooy àtte kuy julli sëlmal te fekk ne julli gi matal kooku nag bu la loolu dalee dangay daal di eggale sa julli moo boo paree mottali li nga dese daal di sujjóot ba'da salaam. kon mbokk yi kooku bu boobaa day yeggali julli bi su paree mu sujjóot ba'da salaam nag mu nekk soo taayaa ba pare dangay sëlmal après nga sujjóot ñaari sujjóot nga taayawaat nga sëlmal loolu moo nekk ba'da salaam. ñu ñëw si question bi stop mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte kuy julli di sikki sàkka ci ràkka yim am comme tey jii ñoo julli ba si yàgg ñu naan man ñaar laa am wala ñett laa am comme kooku bu boobaa lan mooy doon àtte. kooku nag yaa Seyda li doon àtte mooy kuy julli di sikki sàkka ci limu ràkka yi nga am
dangay daal di jàpp li nga xam ni moom mooy li gën a néew soo paree nga daal di sujjóot li nga xam ni moom mooy ba'da salaam. kon kooku bu boobaa day jàpp lu gën a néew mu julli ko su paree mu sujjóot ba'da salaam. ñu ñëw ci question bi si topp mbokk mi dafay laajte lan mooy àtte ku yokk karawam ci sariya islam comme tey jii ni ko suñu moroomu jigéen ñi di ëpp ñu koy defee di jënd ay mees di yokk seen bopp yi wala ñu teg leneen lu dul mees kon kooku bu boobaa lan moo doon àtteem. Shukran yoon Seyda kooku nag lii doon àtteem ci lislaam mooy lislaam daal di ko xaraamal yokku moo xam li ngay jokk sa karaw la sëba la wala mu nekk ay xees yoo teg wala mu nekk ay we yoo teg loolu yëpp dañ koo xaraamal ci lislaam ndax li firndeel loolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na la'ana Allahu wasilatu wal mustawsila Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na kuy yokk ak ki koy yokkal te defe naa nit ñi fi toog ñëpp di ay jullit ñi ngi daw li nga xam ni moom mooy rëbbum yàlla ndax mu ngi gën si ñoom. kon mbokk yi nañu moytandiku rëbbum yàlla ndax rëbbum yàlla moom nekkul lu yomb ndax bu lay rëbb dina rëbb bu yàggee dina yóbbu safara te ngeen moytandiku nag di leen mees wala ngeen di teg gërëfaas ndax loolu dafa xaraam te yàgg na leen di leen ko wax tamit. ñu ñëw si question bi si kaw mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte kuy jaay ci waxtu heure bu ñuy julli juma comme tey jii si ñaareelu nodd bi xamante ni ci lay julli juma di commencé nga dem ci boutique bi wala nga dem si cosmétique bi naan na ngay jënd comme kooku bu boobaa lan moo doon àtteem. kooku nag soxna Jaara liy doon àtteem mooy jaay ci heure àjjuma nag dafa xaraam ginnaaw bu ñu noddee noddu ñaareel ba ndax li waral loolu mooy suñu borom subhanahu wa taala neen yaa ayyuhal lazina amanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ilaa zikrillahi wa zarul bay'a suñu borom subhanahu wa taala neen yéen ñi gëm yàlla suñu wootee julli bisub àjjuma dañ leen di wuyu di woote yàlla boobu moo gën fuuf ci li ngeen nekk kon li ñuy déggee foofu mooy jënd ak njaay ci ginnaaw noddu ñaareel ba waxtu àjjuma daganul moo xam li ngay jaay lu dagan la wala li ngay jënd lu dagan la ak lu ci mënti doon nag doo ko def ba ci sama mbokku jigéen ñi nga xam ni dañuy jaay ci internet bi maanaam di essayé ay kol ay sakos ak ay robe ñoom bu heure boobu jotee dañuy pause loolu ñu nekk ba mu jàll ndax ñoom dañuy duggaale si biir. kon mbokk yi bu boobaa da ngeen di xaar ba julli ci jumaa ba ñëw ngeen doog a yëkkali seeni liggéey. ñu ñëw ci question bi si toog mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte ku yokk saar ci rakka yu mujj yi comme tay jii nii ñaari rakka yi ci 2 heures wala 5 heures wala jéewe ak benn bu timis nga yokk ci saar kon kooku bu boobaa lan mooy doon àtte. kooku nag li doon àtteem soxna Jaara mooy dara du ko ci fekk ndax julli farata ñaari rakkaa yi ci mujj Faatiha doomu ngay tari doo ci teg benn saar bu dee daf ko cee def nag dara nekku ci. kon mbokk yi bu boobaa saar yu kii rakka yu mujj yi kenn du ci yokk saar Faatiha kese ngay tari yeggal sa julli. ñu ñëw ci question bi stop mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte ku fàttaliku julli bu paase ci julli gi teew comme tey jii ngay julli 5 heures ndekete yow nag julli wu 2 heures ngay julli 5 heures ba si yàgg nga fàttaliku ni yow mi julli wu 2 heures kon kooku bu boobaa la ñu doon àtteem. soxna Jaara boobu moomu bu dee loolu la koo daal day daal di bàyyi julli boobu mu nekk daal di leen julli waxtu woowu nga xam ne moom la faatoon su daal di jullee waxtu boobu ba pare day ñëw daal di soogaay julli waxtu bi teew waxtu bi teew nag bu doon ba koy julli daa fekkoon mu julli benn rakka day continuer julli li nga xam ne moom mooy ñaari rakka jàppee ko naafila
doogaay julli waxtu bi teel. kon mbokk yi kooku bu boobaa day dagg julli gi dem julli gi passé su paree mu ñëw julli gi teel ñu ñëw si question bi si kaw mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte kuy jaay mu nekkul ci yoon comme tey jii nga romb nit rek ni ko kaay ma jaay la sama téléphone te fekk yow téléphone yi moo sax tous nga ràmb téléphone comme kooku boobaa lan mooy doon àtte. Soxna Jaara nag kooku lii doon àtte mooy daganul jaay boobu li ma ci njëkk a wax mooy daganul li tax daganul mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tabi'u maa laysa indak bu leen jaay mukk lu nekkul ci yéen kon nag kooku naan day jaay téléphone boobu fekk téléphone boobu nekkul ci moom mu ko waxaale mukk ba koy jaay nag bu ko defee du doon lu dara. kon mbokk yi nag bala ngaa jaay dara nga teg ko mu nekk ci yow ba pare ñu ñëw ci question bi si kaw mbokk mi dafay laajte lan mooy àtte ku jaay marchandise boo xamante ni ayib da cee nekk comme tey jii ngay jaay saako soble fekk saako soble bi yëpp xaaj bi yëpp dafa yàqu mais yow boo ko koy jaay danga kaa lëbb kon kooku boobaa lan mooy doon àttee. kooku nag lii doon àtteem Soxna Jaara la jaay boo xam ne dafa am ayib te leeraloo ko comme koy jaay boobu boo ko jaayee doolu dagan ndax lii firndeel ni daganul mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na bés mu toog di wax ak saxaaba yi mu ne leen al muslim aqul muslim wala yaxillu lil muslim an yabi'a min axiihi bay'an fiihi al-aybu illa bayyanahu lahu. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na jullitay bokkam daganul ci jullit muy jaay moo xam ni mbokkum jullitam jaay moo xam ni ayib dafa nekk ci biir lu dul da ko koo leeral kon nag booy jaay am jaay fekk ayib daf see am nan ko leeral ci lay jaay ba pare soo ko jaay soo ko mënul nag nga daal di koy bàyyi. kon mbokk yi bu boobaa man ko leeral ba mu leer nañ ñu ko sàkk sama biite daa am lu ci yàqu su ko bëggee mu jënd su ko jëndee mu kaay ko ñu ñëw si question bi si topp mbokk bi dafay laajte lan mooy àtte kuy jaay lu juddoo moom comme tey jii ab xar indi ñu ñëw fekk ko foofu ñu ko dooma jaay leen xar mi indi te yow fekk na yow li xar mi indi sax gisoo ko kon kooku boobaa la mooy doon àttee. Soxna Jaara masha Allah kooku nag lii doon àttee mooy jaay lu juddoo bu kat suñu borom daf koo xaraamal ndax lii waral loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an bay'il asaati wa an bay'il araam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tere na jullit ñi ñuy jaay moo xam ne amul assurance ak jaay moo xam ne amul wóor li tax jaay moomu amul assurance nag kooku nga wax xar boobu mën naa juddu dee li tax wóorul tamit xar boobu mën naa juddu fekk couleur yi ko waxoon amu si nga ni ko xar bu chocolat laa bëgg fekk xar bi juddu doon noir naa kon waroo day daal di am seen diggante bu dee ñàkk assurance bi nag xar bi mën naa juddu dee te waroo boobu nar a am seen diggante moom la yonente bi di bañ si biir jullit kon mbokk yi bu boobaa bu ñëwee di ko jënd mais ko xar mi na moom juróomi heure bu jullee rek dinaa woo ñu ñëw jënd si loolu moo gën ñu ñëw ci question bi si toog mbokk mi dafay laajte ñaata ngay am pour mën a génne azakay xaalis. loolu nag jullit bi bu ko amee ñaata day laaj ñaata la jullit bi di am ngir mën a génnee azakay xaalis loolu nag li ngay am pour mën koo génnee dangay am li nga xam ne moom mooy lu mën a jënd 85 grammes or soo ko amee rek azaka la lay daal di wax fekk xaalis boobu dencoon na ko ba mu at. kon mbokk yi kooku boobaa day dem ci bijouterie bi mu ko 85 grammes or ñaata lay jar su ko waxee bu fekkee lu ko bijouterie bi wax ak moom lu mu yor moo tolloo fekk tamit xaalis bi am na at si moom
kon kooku boobaa génne asaka dafay war ñu ñëw si question de stock mbokk mi dafay laajte lan la ñuy génnee asakay xaalis comme tey jii nga am 40 millions kon kooku bu boobaa nan lay def ba mën koo génnee asaka. macha allah soxna Diarra nee na nag mbokk mi day laaj naka nga ñuy génnee asakay xaalis nag liñ koy génnee da ngay jël li mu xaalis bi nga am nga séddale ko par 40 lu mu la jox nag loolu mooy doon asaka bi bu nekkee ni nag misaal bi joxe mooy 40 millions yi da nga koy jël nga diviser ko nga séddale ko par 40 daf lay daal di jox 1 million léegi 1 million boobu mu la jox nag moom ngay génnee asaka waaye suñu borom dimbali nañu ba dañoo wax asaka yi buñ ko génnee ñan lañ koy def ku ci mel ni fakir miskin wala amilina alayha bu ñu waxee fakir nag mooy ki nga xam ne lim am amul daal miskin nag mooy ki nga xam ne am na waaye lim am matu ko bu ñu waxee amilina alayha nag mooy ki nga xam ni asaka ji dañ ciy liggéey ndax bu njëkkaan ci arab yi dafa amoon ñoo xam ne su heure génnee asaka ji jotee ñooy wër ci ñu war a génnee asaka ñu jox leen ko ñu séddale ko kon ñooñu boo leen gisee war nga leen ko mën a jox donte ñoom ay milliardaires lañ ci lañ bokk. kon mbokk yi bu boobaa dana jël 1 million boobu nga dem ba ci fakir bi nga jox ko jarul lay jox ku nekk 500,000 parce que boo defee loolu kon fakir yi duñ gaaw a am dangay jël 1 million nga jox ko kenn beneen yoon yi nga joxaat keneen kon boobaa réew mi ñëpp dinañ gis. kon mbokk yi ñu fi daanale suñu kàddu di leen ñaan nag lépp luñ fi wax ngeen jëfee ko parce que bu nekkee tuuti ci xam-xam am nañ ko bëgg nañu ko séddoo ak yéen ndax am na ñoo xamante ne amuñu ko te liñ fi wax nii yëpp xamuñu ko ñu leen di ñaan nag ngeen abonné ci seen bi muy Al Bichara TV ndax seen bi mën a jëm ci kanam ñu jox suñu naataango bi rek mu tàggatoo. macha allah soxna Diarra di am contentement bu baax si dalal bi ngeen ma dalaloon si chaîne bi ñuy wax Al Bichara TV di chaîne boo xam te nag lépp luy xam-xam dañ fay jàllale di ci ànd ak suñu ustaas boobu di ustaas Abdouba boo ko demee lépp lu la lënt si say mbiru diine dinañ la ko leeral bu baax incha allah tey nag ñu ñëwoon fii awoon ak yéen benn daje bu ñuy wax fatwa nag suñ ko déggee day aju ci li nga xam ne moom mooy laaj ak tontu ci li leen lënt seen mbiri diine te mel na ni question yi fi jàllale am na solo lool te leeral nañ leen ko ba mu leer ku bëggaat yeneen question yoo xam ne danga koy gëstu wala am njàng boo demee ci chaîne boobu ñuy wax Al Bichara TV dinañ la ko fa leeral ba mu leer incha allah ñu leen di jox dig daje ci beneen émission incha allah waaleykum asalaam wa rahmatullah